الحمد لله الذي بنعمته وجلاله تتم الصالحات وبفضله تتحقق المقاصد والغايات وبتوفيقه تتنزل الخيرات والبركات. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. والصلاة والسلام على حبيبنا وأسوتنا وقدوتنا وإمامنا وسيدنا محمد عبد الله ورسوله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. ورضي الله عن بعض الفهماء أبي العباس أحمد التجاني وجميع خلفائه. mbooloo mi fi teew na ku nekk wax alhamdulillahi rabbil alamin. ay at a ngi nii lii bëgg nañu mu am waaye yàlla dogalu ko. waaye dañu nekk xadara ñaan ñu sukkandikoo si ñaanu mag ñi, sukkandikoo si waxu mag ñi, sukkandikoo si tawjihaatu mag ñi. te dès le début la ko sëñ Babacar wax wa in danna dahri aw yakaadu yuziicuni janaabu waliyullahi walmaraaticu. جناب ولي الله وهو المراقع demal وفاء بل ذكاء أناته وحلم وصبر إنه متواضع وعفو وإيثار عفاف صيانة وسعي حنان واحتمال يتابع سمامنا له أدب بل نجدة وشجاعة كتبة عبد العلوم يدافع سمامنا له رحمة بل منة بعد رأفة له سلطة فالعمة ومنافع سمامنا علي بعون
مديد بالعوامل جايع قوي روي بلودا متبين ونور سني نير ووفاد وتفدع يكاد يذهب كلام ولي الله. Sëñ Babacar dafa wax ni fa in dalla dahri daanu wax ni je reprends les mêmes vers les mêmes ayats mais j'ai la réflexion de Goethe, le grand philosophe allemand. dañ ni que tu dis toujours la même chose mu ni oui je dirai toujours la même chose parce que les circonstances qui me font dire la même chose sont toujours là et tant que ces circonstances seront toujours là, je dirai toujours la même chose. Sa maam dafa wax ni fa in danna dahri aw yakaadu yuzi'uni nee na jamono su demee ba ñagas ba teeñ ba néeg ba soxor aw yakaadu yuzi'uni wala dem ba may bëgg jengloo sëñ Mansour ni ma digg firee dem ba may bëgg foontoo mu ni ma doo ko gis léegi mais dans quelques années daal xam lu tax yuzi'uni ma koy firee dem ba may bëgg foontoo jamono foontoo noonu wala foontoo wunu fu Sénégal di demee ba 3 ans gàmmu gi amuñu ko jamono foontoo noonu wala foontoo wunu fu ñu demee ba mënuñu aji Makka suñu demee ba mënuñu ziyaara ji Cheikh suñu demee ba mënuñu julli ji jumaa suñu demee ba mënuñu julli ji ayit jamono fontoo noonu wala fontoowul waaw mu ni jamono su demee ba bal loolu janaabu waliyullahi dangay wut wàllu waliyu yàlla bu xam boppam nga làqu fa huwal maratiu mooy fi nga xam ni fa la gàtt yi di fore lu lekk sa man ne wutal waliyu bu mel ne seen Cheikh Ahmed Tidiane wala bu mel ne Seydi Hadji Malick su jamono meloon ne dama làqu si gannaawam la xalif sëñ Babacar Sy Mansour ci mbaaxam feebar bi dafa commencé rek yàlla déy ko benn projet bi mooy lan mooy projet construction de la mosquée de Seydi Hadji Malick fii xanaa kon indi nañu waliyu boo xam ne bii mën nañu làq ci gannaawam pour que feebar bii ñu di ñu bëgg sonal suñu làqoo ci gannaawam mu defal lu li nga xam ne moom la ñu bëgg waaw kon ñi maa ngi leen di nuyu nag di leen ziyaara di nuyu sama sëriñ ak sama sang yi nga xam ne ñoo ma sax sama ay sëta ngi si mais sama ay sang la waaw di nuyu sëñ Cheikh Mame Malick di nuyu sëñ Ahmeda di nuyu Maat di nuyu sëñ Habib di nuyu seen ay doom di nuyu suñu ay cousins yi nga xam ni teew nañu tey di nuyu du Seck et comme ni ko sëñ Ahmed daa waxee léegi toute la famille Seckène est là di nuyu suñu jigéen ñi nga xam ne suñu ay sëriñ lañu di leen sant di leen gërëm ci teew bi ngeen teew tey mënoon na ñàkk man sama teewaay tey mënoon na ñàkk parce que dama soj te dafa xew ni ko sëñ Cheikh daan waxee def naa lu nekk nag pour teew di sant sama soxna traitement ba choc bi ma imposé ba ma mën teew tey gannaaw yàlla ak moom a tax ma
Merci la première dame. di ñu teew ñëpp ñi nuyu na ñi nga xam ni jóge nañu fu sore sore ku mel na Dame Mbengue waaw bu jógee ba Paris nekk le responsable des Unions Kappa teew na Moussa Fagnan jógee ba Île Mayor teew na Dame Diouf jógee ba Bruxelles teew na ak ñeneen ñu nga xam ni Mauritanie la ñu jógee comme l'a dit tout à l'heure Sidi Ahmed, de toutes les régions du Sénégal. Ça n'a pas été construit en un jour. Et on est resté 3 ans sans le faire. Il pouvait y avoir des trous dans la raquette. Comme sans cette mobilisation-là était possible. Mais il y a la passe-passe. Il y a la ay talibé yu xam seen bopp mën seen bopp xam ñooy kan xam li leen war ñu def ko ñu jékki-jékki rek ni ma sëñ bi mën leen la béykat ñun ma waaw waaye jeex na ñun danaan waaw rek continuer waaw waaye jeex na ñu créé seen mouvement tudde ka 100% Mansour Dieng ñoo nekk à la base de tout ça. Ils ont cherché les moyens qui ont permis à ça, cette belle tente, d'être possible. C'était un projet presque impossible. Mais nous avons un passe-passe, ni c'est réalisable. Je vais poser-vous les 2 questions essentielles. Combien ça coûte et qui va payer? On a déjà réglé ces 2 questions. On sait combien ça coûte et on sait qui va payer. Voilà. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw wax naa keroog si ubbite butu bu njëkk bi que c'est la fin d'un cycle et le début de notre cycle. waaw ñuy célébrer le centenaire de l'Hadj Malick Sy. Et dans cette célébration ma gis benn jikko bu nekk ci famille yu El Hadji Malick et ki gën incarné di sunu baay Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha sëñ Moustapha ku doy waar dama toog di jàng à Paris maa ngi nekk à la Sorbonne je m'apprêtais à préparer mon agrégation en arabe d'un seul coup sama papa wooma ni ma bàyyi li ngay jàng à la Sorbonne demal Angleterre nga jàngi anglais musuma jàng anglais au lycée jamais. man xawma loolu lu muy niru soo nekkee en année de fac li ngay jàng yomb si yow li ngay jàng xam nga ni lu mu yàgg-yàgg daa si réussir nga bëgg ñu marquer un coup d'arrêt képp ku nekk en étude universitaire jaar foofu dana xaw doy waar si yow ma bind góor gi ni ko góor gi may ma quelques années rek may doolaa dem Angleterre Abdou Aziz Sama rek moo intercepté lettre wooma ni ma gis naa li nga bind góor gi ma ni ko waaw mu ni ma du mu ko jox du ko lire defal lim la wax mu ni ko ok je sais que j'avais tout le temps des difficultés pour rentrer en Angleterre ma toog doo ko daal di dem
j'ai découvert une première chose bi ma demee sëñ Moustapha ku doy waar la gis nga Ibrahima ak sëñ Moustapha Dia da ngeen di wax yi kenn déglu nu sëñ Moustapha Ousmane na déedéet yéen la ñuy déglu waykat yi yéen la ñuy déglu parce que je me rends compte que xadara Cheikh Seyd Mouhamadou Moustapha ak li ñu liggéey ba tey ñu bare xamuñu leen. Voilà la liste des gens qui ont été invités sur les plateaux durant cette semaine-là ñan ñoo si taalibe sëñ Moustapha kon ñëw si daje yi di jël parole di wax c'est une occasion te man su ma sama sago wax bii may wax sax du ma wax yéenay gàmmu ba mu jeex. xamagul leen men daan leen xam yi ëllëg insha allah di gën doy waar dama leen koy nettali xëy na su ma leen nettali woon loolu mu jeex rek mën nañu tas gàmmu gi. maa ngi nekkoon Bayswater Queensway dëkk ci benn institut bu tudd 44 Inverness Terrace may fréquenté benn café parce que anglais xamuñu luy café yu gàtt yooyu ngay naan à Paris en Espagne ou bien en Italie anglais yi xamuñu ko li ñu lay servi mooy colored water de l'eau en couleur de l'eau colorée si tu veux donc il faut nga am benn café bu nga xam ne bi daa mën naan sa expresso tous les jours mu nekkoon à côté de chez moi ma dem fa tous les jours naan sama café dem nekkatoo pendant 1 an maa ngi fréquenté café boobu am na benn africain bu fa nekk musuma ko nuyu déglu leen bu baax ni mu leen di wax waaw dafa am benn woy bu naan ku mel na mbay dooti fi am bul woy de dooti fi am ma ni ku mel na Jamil du fi am dooti fi am ma ñëw pendant 1 an maa ngi fréquenté café boobu pendant 1 an maa ngi gis africain boobu pendant 1 an nu yoon teewunu maama parce que en Europe koo xamul da ngay jàpp sa njaamur quoi ba benn bés ma ñëw naan sama café dem si caissière bi se trouve être une française ñu échanger wax en français le gars qui était tout le temps là-bas pendant 1 an nekk sama gannaaw mu dégg moo wax tubaab mu ni ma mais yow tu es de quel pays ma ne ko du Sénégal mu ni ma yow Jolof man nga ma ne ko waaw Jolof man la mu ni ma yow baaxoo man baaxuma ma ne ko lu tax mu ni ma 2 Sénégalais di fréquenter le même endroit pendant 1 an te mosuñu waxante asalaamaaleykum mu ni ko man de mu ni ma man de baax ma waaye yow tam baax loolu ñu dem jël café j'habitais à côté à Bayswater man que ñooñu dem ma woon la fu ma def bi mu ñëwee mu ñëw gis sama bibliothèque mu ni ma loo fi def fi ma ne que je prépare une école d'interprétation mu ni ma man je suis déjà dans l'école d'interprétation il me laisse 2 mois j'ai déjà été recruté en Arabie Saoudite soo paree sa diplôme soo bëggee ma yóbbu la Arabie Saoudite ma ni que loolu rek laa bëgg nekkatoo sëñ Moustapha bi ma naan demal Angleterre jàngi anglais taxul woon ki ma yóbbu Arabie Saoudite moom foofu laay daje su ma toogoon Sénégal du ma dajeeg moom su ma toogoon Paris du ma dajeeg moom sëñ Moustapha jëlee ma Paris yóbbu ma ba Angleterre ma dajeeg moom dama pare sama étude 6 mois après mu envoyé ma une offre boo xam ne je suis resté 27 ans à cause de la vision de sëñ Moustapha qui avait dafa am gis-gisu ëllëg waaw li sa maam si xalimayu ala himmati fajal ilahi fajal ahlana ahla déedéet ala himmati fajal ilahi aliyatan bi an sirtu xurran
xaalisan kulla wajh bayti boobu sa maam Abdou nee na su fekkoon yu woon yi baayam Alaaji Malick bayti boobu rek la ko bàyyi doy na ko sëkk parce que sa maam Alaaji Malick wane ni nii am na gis-gisu ëllëg ala himmati fajal ilahi aliyatan ma vision ma prospective ma perspective yàlla yëkkati ko ba mu koy li en surtout xurran c'est la condition de ma liberté tey ku xotti sama xol doo si gis jabar ju rafet doo si gis kër gu rafet doo si gis oto bu rafet kan la si gis suñu borom tabaraka taala mooy li nga xam ni moom lay taye liggéey bi ma bëgg liggéey si waaw. La deuxième chose fan yii laa koy door a comprendre pourquoi sëñ Moustapha li ma demal en Angleterre. Première condition bi c'était pas pour l'anglais, c'était pour rencontrer celui qui devait m'amener en Arabie Saoudite. Mais la deuxième condition xam nga lan la woon fan yii laa ko door a comprendre sëñ Moustapha kenn du moom. Pendant 10 jours j'ai suivi les funérailles de la reine d'Angleterre. Foofu laa yaroon la fa xew yëpp fekke na ko. Lady Di bi ñuy kay takkaak le prince Charles ak bi ñuy fase yëpp maag sama soxnaa ngi nii si suñu kanam la donc je me suis rendu compte sëñ Moustapha bëggoon na déglu leen bu baax li leen di wax de moi j'ai beaucoup voyagé j'ai énormément d'expérience du ma am nag la possibilité de restituer ça quelque part. Je l'ai compris ces jours-ci. Voici une reine, la reine d'Angleterre, qui avait 96 ans. Ñu tëj ko pendant 10 jours, l'unanimité nationale. Zéro faute. Tout ku jóg, jullit, catholique, anglican, protestant, ñëpp. Ni la reine d'Angleterre. ma gis si moom ñaari qualité xam na mooy kan xam na li ko war mu koy def xam na mooy kan la reine d'Angleterre mu doo ko dut baram ci dara munu def benn dérapage même su fekkee sa propre famille est en train de déraper ñett na boppam ba nga xam ni kenn du ko si boole. waaw naa ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax. ma gis ni pendant 11 jours cette dame a bénéficié des funérailles internationales.
me découvrir les qualités éthiques exceptionnelles que quiconque doit demain avoir des responsabilités war na ko roy si ñoom. La reine d'Angleterre, c'est la chef d'État. La reine d'Angleterre, c'est la chef de l'église anglicane. La reine d'Angleterre, c'est la chef de l'armée britannique. ñett ci qualité mu dagale leen. Dans l'armée britannique, ses premiers généraux, ce sont ses enfants. Ce sont les princes. Et c'est elle qui dirige. mu boole ñetti ñëpp di ko gérer. mu boole li nga xam ni moom la sëñ Babacar tagge woon El Hadji Omar Foutiyou. Allah. abu dini wa taqwa abu sidqi wal huda. عزوف عن الدنيا إلى الله مرتعى ولي أمير المؤمنين مغابيا عن الدين وتقوى أخو الصدق والهدى abu dini wa taqwa axu sidqi wal huda. mu ni que El Hadj Omar su fekkee ni diine am na baay yow El Hadj Omar yaay baayam. su fekkee ni sell ak dëggu am na baay wala sell kese taqwa ragal yàlla am na baay yow El Hadj Omar yaay baayam. axul sidq su fekkee ni dëgg am na ko ko moom yaa ko moom wal huda su fekkee ni njub am na ko ko moom yow El Hadj Omar yaa ko moom. lu nga xam ni nag suñu borom tabaraka wa taala d'accord aussi ak moom El Hadj Omar Foutiyou nee na daw na ko du ko sax jege ba pare nag ni ko azufun ani dunia waaw dëddu àdduna ilallahi muntaan jël sa bët bi rek tekk si yàlla yàlla rek a la intéressé. waliyun yàlla def la nga nekk waliyu. amirul mu'minina le chef d'état l'empereur de 28 états. Maaziya chef d'état-major. sa maam Sëñ Babacar tagge El Hadj Omar dans sa dimension morale, dans sa dimension éthique, dans sa dimension sainte et mystique, dans sa dimension militaire et dans sa dimension politique. L'empereur de 28 états yooyu yëpp benn nit rassemblé que te benn bayt bi dong rekk kot doy na toute une vie. Sëñ Babacar tagge ko El Hadj Omar yi ni ko ñeent yëpp nga dajale. La reine d'Angleterre avait ce genre de qualité, toute comparaison par ailleurs. waaye ma gis ni góor gi bëggoon na ma am expérience de la Grande-Bretagne. Et je me suis posé la question de savoir, et posez-vous cette question. Karl Marx est enterré à Grande-Bretagne. Il a vécu l'essentiel de sa vie en Grande-Bretagne, il a eu ses enfants en Grande-Bretagne, il a écrit tout ce qu'il doit écrire en Grande-Bretagne. C'est pas en Allemagne, c'est pas à Paris, alors qu'il aimait beaucoup Paris, mais c'est à Londres
que Karl Marx a écrit tout ce qu'il a écrit bi mu deewee ñu denc ci ko fa mais xool leen tout ce qu'il a écrit du point de vue théorique du point de vue marxiste du point de vue de la lutte des classes yëpp Angleterre la ko bindee et ce sont ces écrits-là qui ont influencé la Russie ba Lénine jëf la révolution ñoo influencé la Chine ñoo influencé Cuba ont influencé l'essentiel des pays de latino-américaine. C'est la théorie marxiste élaborée en Angleterre. Mais à aucun moment, Marx n'a pu influencer les Britanniques. 90% des Britanniques ne savent pas de Karl Marx. Alors que Marx a tout écrit là-bas. Devait faire traverser des frontières influencées, telles que la Chine et la Russie, qui étaient de grands empires. Mais loolu lan moo leen ko may les Anglais. gëm gi mu gëm yàlla. li may wax si ren donc tel loolu yëpp à une période bu nga xam ne bi jigéen ñi amuñu si wax des responsabilités politiques. Mais Angleterre,